بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم mbokk yi gane alquran karim yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ndokkeel ci boole gënu sunu borom tabaraka wa taala boole ci jotaay bu mel nii di ndokkeel sunu mbokk mu baax moom yi Serigne Khadim ci kàddu yu am solo yi jiitu di wax ne sax xam naa ne suñu ko bàyyi woon mu wéyal rek ñu bokk déglu du ca yàq dara waaye kon nag ñu jéem a ñëw rek sof ci fi mu yam di ñaan yàlla lépp dëppoo gërëmam te mu nangu ko mbokk yi te di xam nañ ne alquranul karim quutul qulub bu ñu nee alquran mooy dund xol yi ku ko dégg rek danga ci mën a gis sa bopp ndax alquran lañ tudd muy sa téere di téere sa boroom waaye tudd xolit muy ndab li nga xam ne ci la yàlla di def mbóot mi ngay mën a mucce tey ëllëg muy ngëm yàlla ak la ngëm yàlla lamb lépp doomu aadama ci boppam bu doon xalaat yitte ji mi jox alquran al karim du yem ak genn yitte ndax bu dul dara sax mu xam ne yitte ji ko alquran jox benn téere da ko joxut njëriñ li ko alquran andil benn téere da ko andil mu xam ne mooy téere bi ko boromam di laaj ëllëg bu fekkee jàpp na ci nam ci war a jàppee tontam dana yomb ak texee mi day daal di tegu ca lool yàlla tabaraka wa taala defal na bokk mi da ngay xool alquran bi mu tàmbalee di wàcc rek ci njëlbeen gi ay njëkk a wàcc borom bi tabaraka wa taala ba mu ne bismillahi arrahmani arrahim iqra bismi rabbika alladi xalaq jàngal ci turu sa borom bi nga xam ne moo sàkk lépp xalaq mooy moo sàkk lépp rek daa daal di ñëw ci yow doomu aadama beral la tudd la yow fàttali la sa bopp fàttali la boppam xamal la boppam mu ne xalaqal insaana min alaq foofu waxut jinne waxut malaaka waxut leneen te moo bind lépp yow doomu aadama la beral loxo ne xalaqal insaana min alaq moo bind doomu aadama ci li ñuy tuddee lumbu deret étape la bu muy toll ci bu nekkee ci biiru way juram loolu di xereñ suñu borom bu mu lay xamal waaye kattanam ak xam-xamam bu mu lay xamal waaye itam jaar-jaar boo xam ne jaare la fa ba nga doon nit mu bind la bindin bu rafet nga mën a delloo buum ca boy ga te mooy nga delloo ki la bind ci xereñ googu ak mat googu ak xam te mooy nga jaamu ko bañ koo dendalee kenn ba lenn sunu borom tabaraka wa taala ci teeral doomu aadama juróomi aay yooyu ni muy gàtt te mooy li njëkk a wàcc ci suuf ci alxuraan kër suuf am na gan de waaw bis bi alxuraan njëkk a wàcc suuf am na gan waaw ba mu demee ba ci juróomi aaya bi dana allama al insaana maa lam ya'lam ñëwaat ci yow doomu aadama mu ne yàlla moo xamal nit lu mu xamutoon kon yow doomu aadama juróomi aaya tudd na la ci ñaari yoon xaat loolu dafay wane ne doomu aadama alxuraan la war a jiital ci lépp lu mu yittewoo su ko defee lu ca tegooti rek day jaar yoon alxuraan la war a gën a yittewoo lépp lu mu yittewoo mbokk jullit yi bu ñuy waxtaane alquran ak xol ne mooy ab dundam alquran moo na ko wax ndax bàyyi nañ xel ne yàlla bi ñu wàccee alquran ci ab xol la ko wàccee wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxul amin ala qalbik mu ne alquran day yàlla suñu borom mi moom bindeef yëpp moo ko wàccee kim ko jaarale ci moom muy malaaka mu tedd ñu ko wax jibril alayhi salaam muy ku yàlla wóolu doyloo ko ba di ko yónni ci yónnente yi mu leen di andil wax waaye bi mu ko andee mu ne ko ala qalbika ci sa xol la ko wàccee lu ko tax a jóg li takuuna min al munzirina bi lisaanin arabiyyin mubin ndax yow mi ñu ko wàccee ci yow nga taxawee ni nga war a taxawee te mooy ngay kupp nit ñi di leen moytaliku lu ab safaan di leen soññ ci lu baax mu nekk nag alxuraan yoo xam ne ci làmmiñu arab bu leer la wàcc koy loolu ab dunju la ci ne làkku arab it làkk la woo xam ne ci ñun jullit ñi amul làkk wu mu yemal ndax mooy làkk bi suñu téere wàcc ku la koy woyofalal rek dee ko laale bant bu gudd
benn xamut wala bu xamee itam mot a déglu ndax alquran ngir nga jëriñ ci dëgg-dëgg am na ci niveau boo xam ne nga xam làkk wi bu ci mën a ñàkk donte nag bu ñu ko firlee ci sama làkk nga mën koo xam mën caa jëriñ waaye nag dañoo bëgg a yokk mbokk jullit diggante alquran ak xol ni mu ko waxtaanee nga xam ne tuddi ne ko nu ne am na ci aaya joo xam ne sunu mbokk mu baax mi jazakallahu xayran sëñ Xadim andi na ko léegi-léegi ma ne ko yow xanaa da nga doon dox sama xel mi wala waaye daa fekk rek fañ koy tibbee fenn la wali ya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbika fa yuminu bihi fa tuxbita lahu qulubuhum mu ne alquran yooyu ci doon ànd ay shayatin di ci jéem a rax lañ cay rax buñ ko defee ba noppi yàlla dana dindi loola mu topp ne fa yansaxu llahu ma yulqi shaytaanu summa yuxkimu llahu ayatihi wallahu alimun hakim loolu lépp nag ngir lan ñi nga xam ne am nañ xam-xam ñu xam ne alquran ay dëgg bul wax alquran dëgg la de alquran ay dëgg ci wala boobu alquran dëgg la alquran ay dëgg mooy moom rek ay dëgg alquran rek ay dëgg leneen luy dëggal alquran moo nu koy wax lu mu ne du dëgg du dëgg lu mu noppi ñu noppi ca kon ci diine lu ñuy jaamoo yàlla ci alquran lañ ko war a jëlee wala ci kañ wàcce moom alquran ci moom alquran lam jàngale te kooku alquran moo nu ko joxañ ne wa in tutiuhu tahtadu bu ngeen koy topp di baax di jub kon xol boobu nga xam ne Sëriñ Xaadim mi nga fa tuxbita lahu qulubuhum alquran dafa ñëw ngir soo ko xamee nangu na ci yàlla la bàyyi ko mu defar sa xol mu defar sa xol te defaroo defar xol rek mooy baax alaa wa inna fil jasadi mudghatan ida salahat salaha al jasadu kullu wa ida fasadat fasada al jasadu kullu alaa wa hiya al qalb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yëg leen ne ci jëmmi nit ki aw dogu yàpp mi ngi ci woo xam ne su baaxee jëmm jëpp baax waaye su yàqu lépp yàqu loolu de bëgg nañ koo xam mu ne maa ngi leen di yëgal ne loolaa di xol kon yàlla baaxal suñu xol yi moo tax mu ne doon na tagg jaam bu baax ibrahima alayhi salaam mu ne wa inna min shi'atihi la ibrahim id jaa rabbahu bi qalbin salim ibrahima moom yàlla garanteel na ko ne xolam mucc na waxul xol qalbin salim la wax ñi xam waxi arab xam nañ ne salim ak salim du benn maanaam yàlla xol bi mu bëgg alxuraan xol bi muy defar bu noppee day taxaw mucc du xol buy war-wari di dugg ko génn day dëgmal yàlla rek wa anibu ila rabbikum wa jaa bi qalbin munib xol boobu la yàlla bëgg nga xam ne mbir yëpp yàlla la ciy xool day bëgg yàlla rek du ko bëggandoo kenn day bëgg ngir yàlla rek du bëgg ngir kenn day def ngir yàlla du def ngir kenn day bàyyi ngir yàlla du bàyyi ngir kenn day joxe ngir yàlla du joxe ngir kenn day téye ngir yàlla du téye ngir kenn léppam qul inna salaati wa nusuki wa mahyaay wa mamaati lillahi rabbil alamin sama julli ak sama rendi ak sama dund ak sama dee lu des lépp lillahi yàlla rek moo ko moom jox naa ko rabbil alamin ñëwaat naa wa innahu la tanzilu rabbil alamin ki moom mindee fi rabbu mooy ki la sàkk moom la yor la bu ko firee ki la moom kese rek ndax man ngaa moom portable bi waaye liggéey dafa defaroo portable bi yàlla nag moo la sàkk moo la defar suñu mbokk mi jàng na ko léegi badi'u samawati wal ard moo sàkk asamaan ak suuf waaye moo sàkk lu dul loolu itam kon ba alxuraan li muy def ci nit su noppee mooy yow da ngay dëgmal yàlla ci sa lépp laa sharika la doo ko bokkaale kenn ci lenn te loolu itam nee na ko waxal nit ñi ne leen yàllaa ma ko digal du xalaat rek ci laa ko teg wa bi dhalika ci loolu rek sax umirtu alxuraan ni muy waxee daa ma di bàyyi xel saa su ne ma di ko fàttali waxul ne umirtu bi dhalika dañ maa digal loolu wa bi dhalika ci loolu dong umirtu lañ ma digal digaluñ ma leneen mooy jox yàlla saa lépp te itam wax leen ne man tim nangu naa wa ana awwalul muslimin man maay premier musulman loolu nag neex na nekk jullit dara gënu ko di tëdd ndax fi nga nekk mooy fi sa yónnente ki gën ci nit ñi nekkoon nga xam ne boo toppee foofu jàpp ko fi rek wala tamuutunna illaa wa antum muslimuun bu ëllëgee da ngeen daje àjjana insha allahu taala jullit rek mooy ak jullit mooy daraja kon yàlla ñu yàlla nangul sunu jullit mbokk jullit yi alquran karim ak xol boo ko bëggee xam jàngal alquran boo ko tënkee ci baatu xalbu rek da ngay juum mais alquran foofu taxaw rek day dundal xol alquran foofu taxaw day dundal xol loolu yomb naa xam géej foofu taxaw mën a tax a dox ndegam yaa ngi ci tefes gi foo taxaw ci tefes gi rek mën a tax a dox xanaa nga sori waaye boo jegeel rek kon it noonu nii mu mel ci géej nu ko raw la mel ci alquran foofu topp rek bañ na ko ba dana yaa ayyuhan naasu qad jaatukum maw'izatun min rabbikum waaraate la ko tuddee te xol li mu gën a soxla bokk na ci waaraate ndax doomu aadama dafa doy di wa xuliqal insaanu daifan saa su nañu koy xupp di ko delloo ci yàlla di ko bégal di ko sawarloo di ko moytandiku loolu safaano
borom bi tabaraka wa taala wane na ne alquran mooy dund xol ndax ci xol la ko wàccee mbokk jullit yi xanaa seetlu wuñ ne xol ni ko alquran di defaree weesu na xolub jullit kese ki nekkoon ci kéefër goo xam ne bu ñuul kukku la du wax sax bu weextaal la benn yoon képp mën na ko déglu alquran nekk ci ngëm bu weextaal ci benn jotaay dama koy sakkanal moom lay mujjee waaye bi may njëkk andi rek jàngkat yi xam nañ ko Jubayr ibn Mut'im radiyallahu anhu kere ba mu ñëwee al-Madina al-Munawwara ci atum ñaareel ci gàddaay gi di jéem a jot si ñu jàppoon ci xare ghazwat Badr xam nañ ne atum ñaareel ci gàddaay gi keroog ba muy ñëw ab yéefar la jóge Màkka bëgg a sowe ñu jàppoon ci ay bokk yéefaram booba ba mu dikkee dafa tombeek dafa dajeek dégg sang ba alayhi salaatu wasalaam di jàng alquran cey ndaw lu neex waaw ci julli timis moo ko nettali bopp ma après ba mu tuubee la ko nettali mu ne damaa dégg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci julli timis yaqaraw bi tuur muy jàng wa tuuri wa kitaabi masquur fi raqi mansuur nee na booba wa dhalika awwalu ma waqara al imaanu fi qalbi booba la ak ngëm yàlla njëkk a dugg sama xol waaye xoolal da ko bàyyeeg moom kañ la dugg ci lislaam benn yoon la ko dégg te daa tombé rek du woon sax programme dañ doon julli rek sang ba alayhi salaatu wasalaam muy ñëw am leneen lu ko yëkkati far dégg njàng ma ab tomb am solo ngi foofu wala ay tomb waaye bi ma bëgg a wax rek mooy alxuraan dañoo war a def lu nu man nit ñi li ñuy dégg na ci alxuraan ëpp te loolu kaa ngi ñoo ci gën a am sas kaa ngi waaw di jàng ngir nit ñi dégg ko bu ko defee mu def lu mel ne lii mu def ci Jubayr ibn Mut'im après loolu juróomi at mbaa lu ko ëpp ndax moom Fathu Makka la dugg ci lislaam muy atum juróom-ñetteel ci gàddaay gi ñenn ba gannaaw après Hudaybiya muy atum juróom-benn ci gàddaay gi lu mu ci mën a am rek ay at jaar na fa la doog a dugg ci lislaam moom Jubayr te la ko def mooy alquran jum dégg ñu koy jàng ci julli ka doon jàng yëgul ne te nga koy dégg sax bàyyiwu ko xel waaye mu dégg ko rek mu daal koy pikiir mu daal di wér nag après kon koo bëgg a dimbali jàngal ko alquran koo bëgg a dimbali sóob ko ci alquran nit ñi xel yi ñuy xelu bari na lool waaye wenn xel jëmu ci fenn bu jëmut ci alquran ndax alquran moo di yoon wa anna hada sirati mustaqima alquran rek jëm ci yàlla feneen foo jaar bëgg faa am yàlla te jaaru ko ci alquran am njàngaleem ak ay jikkoom ak i pas-pasam doo am dara da ngay sonn rek kon Jubayr mi ngi noonu kooku kenn la Sidna Bakr Siddiq radiyallahu anhu ñi jàng siira xam nañ ne ci jamonoy Màkka ju jëkk ja nga xam ne lu mburu dajut ci pour julli ji doon nañ ko daj bañ leen sonalee ba mu bëgg a gàddaay dajeeg waaju borom tur neex woowu Ibnu Daxina la Ibnu Daxina tur yi dama ko xaw a dis si ba Ibnu Daxina waaw noonu la fi Ibnu Daxina mu ne ko foo jëm mu ne ko damay gàddaay parce que dañ koo xatal day dem rawale ji diine mu ne ko ku mel na yow kenn du la génne daal di jël asar ci moom waxtaan ak ponkali yëfër yi bañ nangul ko Abubakrin tooga ñu ne ko waaye nag sax moom Abubakar alxuraan ji muy jàng na ko jàng ci biir këram bi bu mu ko jàng ci bitti ndax alxuraan ñoom yëfër yi sax xam nañ ne koy dégg rek mu soppi la waaye Abubakar mujj mu def jàkka ci buntu këram fi naay daar yi fekkee buntu kër lay firi ci bitti di ko jàng jigéen ñi ak xale yi di ko dégg di jëkk di déglu bay waaj a daanu si kaw xam nga jigéen xol bi day gën a mën a gaaw a jeexitaloo maanaam sentiment da ko bari le loolu ëppale ko góor xale noonu xale yi dama dafa set xamul daa feq ñu ñëw di ko déglu ba affaire bi tout jaaxal waa Xuraysh ñu ne waa ji nag sa waa ji wax ko nag ëppal na léegi na bàyyi alxuraan ji muy jàng ci bitti na ko jàng ci biir kër gi wala yow nga teggi ko loxo ñu defe moom liñ bëgg Abubakar na ko delloo naa la sa jiwaar léegi bàyyi mag sa borom allahu akbar lan laa bëgg fàttali foofu mooy yéefar yi sax xam nañ ne alquran ku koy déglu mu defar la dañoo saay-saay rek moo tax wa qaala alladina kafaru la tasma'u li hada alquran ñu ne alquran ji bu leen ko déglu wala xaw fii coow leen la'allakum taghlibuuna pour ngeen gagné combat bi xam nga combat ci nu ne nit ku baax du ko def nit ku baax buy combat ci combat bu civilisé waaye naa gagné donte aw ba dëgg loolu yëfi yéefar la ab julli du ko def mbokk julli li ma doon sakkan la waxtu yi mayuma ko waaye dafa ma jaar ci ñaari simile suñ mbokk jinne yi gis nga ñooñu jinne yooyu alxuraan waxtaane maanaam dañ noo jàngal yar ak teggin dañ noo jàngal naka la ñuy def ba suñ xol yi alxuraan dundal wa iz sarafna ilayka nafaran min al jinn suñ borom nee na fàttalikul yow sama yónnente bi ba ma andee fi yow am mbooloo ñu naan juróom-ñeent la yoon yi teeluñu am mbooloo rek
min al jinni lu leen andi lu ñu doon def yastami'una al quran dañoo ñëw pour di déglu al quran xam nga déglu benn li may wax nii am na ko mel ni ci bit di ko dégg mi ngi ci beneen programme xëy na waaye yow mi toog ngir déglu ko loolu ma istimaa moo la tax a toog kon alquran pour mu dundal sa xol il faut nga déglu ko gis nga wa ida quriya alquranu fastami'u lahu wa ansitu yàlla suñu borom nee na bu ñuy jàng alquran na ngeen ko déglu te xerawlu maanaam bu déglu alquran doo di yëngatu wala ngay ne sa portable di manipuler wala ngay waxtaan dégg ba maanaam ku la seen na xam ne yaa ngi déglu loo fonk loo màggal loo réer lu mu lay jural mu ne la'allakum turhamuuna ndax ngeen am yërmande yàlla kon déglu gi jinne yi dañoo ñëw di déglu falammaa hadaruhu bañ ko teewee ñoom jinne ya ñu daal di jàngale yar ak teggin qaalu ñu ne ansitu ak déglu ñoom jinne yi ñoo wax loolu xam ne lii dañ ko war a may nopp falammaa qudiya wallaw ilaa qawmihim munzirin bañ dégloo ba eggal ñu daal di daw lëgg dem ci seen i mbokk jottali leen ko alquran kenn du ko xumtoo lu ci waay xam na nga ko war a jëfe di jottali ko ballighu anni walaw aaya bañ demee ñi ko yaa qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qawmana ajibu da'iya allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min 'adhabin alim wa man la yujib da'iya allahi falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dhalalin mubin wax di jëmal la yéen suñu mbokk yi wuyu leen kii wooteel yàlla mooy Muhammad alayhi salatu wasalam après moom ku jaar ci yoonam gëm leen ko alquran lañ dégg rek xam ne dañ ko war a wuy bu ci tàggu ndey bu ci tàggu baay bu ci tàggu mbokk bu ci tàggu xarit xanaa kay woo ko ngeen ànd dem waaye am nga ndigalul wuy ji kii wooteel yàlla bu ngeen ko defee yàlla jéggal leen seen i bàkkaar musal leen ci mbugal mu métti ku wuyuwul nag mënoo jaaxal yàlla te yëgal leen ci cànkute nga nekk jinne yi lii lañu wax ba boo demee sunu jinni wax waa ma ko mayut waaye dama koy côté foofu rek ñun ñëpp ñu jàng alxuraan bu ko defee ñu dem xool ko foofu sax la gën a neexatee ba ko yàlla di nettali dañ cay jàngale déglu nañ seen xol daal di nampu leeru alxuraan bañ ko déggee dañoo commencé ñoom jinne yi naan dégg nañ luy alxuraan bi yéeme joo xam ne yahdi ila rusdi mooy day gindee ci dégg ci yoonu jub lu mu leen jariñ fa amanna bihi dañoo daal di gëm ñoom jinne yi alxuraan day defar pas-pas sëñ Xaadim wax na ko léegi te pas-pas moo jiitu ci lu ñuy defar ci nit pas-pas baaxul dara du baax mooy fondation ci diine ji ñoom dañoo daal di gëm ñoom fa amanna la ñu bañ gëmee ba noppi dem gëm gu sell la walan nushrika bi rabbina ahada bokkaale suñu yoon bokkutuñ ñu koy bokkaale boo ko déggee mooy lu yàlla moom nga cey boole kenn loolu ëpp day def daal di commencé di waxtaane yàlla neex leen wa innahu taala jaddu rabbina mattaxada sahibatan wala walada ñun kat ndekete fiñ ko jàppoon dëgëru ñi doon askan la yàlla doom ak soxna dañoo juum yàlla ëpp na loolu ñañu ko doon jàngali ndekete dañoo saaraan mu iblis ak ñay topp am njàngaleem wa innahu kaana yaqulu safihuna ala allahi shatata di commentaire di wax yu bari di wane ne alxuraan moo di njub ngir nga jëriñoo ko faw nga may ko nopp waaye xanaa te kuy déglu itam day am ku ko jàng nga dégg kon faw ñu koy jàngale di ko jottali ngir nga jëriñoo ko faw nga jox koy teggin boo koy déglu ku la gis xam ne li ngay déglu yëmut ak lenn ci yow ngir nga jëriñoo ko faw nga rafle wu pare waaj pour lépp lu mu la wax donte wuute nag say aaday baay ak say maam ak la nga miinoon la nga xamoon nga jël lam la wax moom alxuraan te teg ndànk la leen mbaa nga sànni ko wuru fële alxuraan kenn du ko ŋàbb di ko ŋàbbandoog leneen moom rek mooy di njub kon nag waxtu wi nu mayut ñu continuer waaye sa mbokk jinne yooyu xam naa da nga ci ñëwaat xëy na du ñàkk wala boobaat waaw ba tey ñooñu dañoo jàngale yar ak teggin ci alxuraan te alxuraan noonu lañ ciy jëriñoo dañ koy jàng di ko déglu di ko teewlu di ko settantal di ko jàng encore waaye itam di ko fonk ak bëgg bu ko defee ñu xam yàlla bëgg yàlla suñu Xaadim wax na ko màggal yàlla ragal yàlla te élément yooyu rek mooy may ngërëmul yàlla yàlla ko yàlla may barakallahu fiina fiikum lu ci jub yàlla la lu ci dëng sama doy di la wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin